ne jëmale naa sama lépp ci yàlla mi nga xam ne mooy buur ci asamaan mooy buur ci suuf mooy buur ñi tuddoo ay buur kon wan talaxat te départ as-safinatu gaal ga yow ma sabt ci bisub gaawu ba attaani bi aji ñaareel min rabihi thani ci rabihu thani te mooy rakki gàmmu xam nga ajjuma ji njëkk ci rakki gàmmu ji la ñëw ci gaal ga waaye gaal gi daa yendu fanaan départut ci bisu ñaareel ba nag muy gaaw ba nag ci la gaal gi bàyyikoo foofu ci Ndakaaru wa dakara tudd na moom sëriñ bi ne annahum naka ñoom marru romb nañu bi Konaakiri ci Konaakiri wa daxala te tabbi xale ci moom fi safinati ci biir gaal ga rajulun waay min wolof ji bokk ci wolof yi minal xutri bàyyi ko ci péey ba as-saalumi yi bay ko jub saalum wa ahdaate mu addiya lahoo ñeel ko bi hadiyatin ci addiya saniyatin ji aji yëkkatiku wa qaalate mu wax lahoo ñeel ko e ko inni naka man sani atu dégg naa bi ànd nag ci naka yow te ati yaa ngi dikk fi safinati ci biir gaal gi yuraadu def na namm bi ka ci yow naxwa gabon wàllu gabon wali taalika ngir loolu ataytu dikk naa li azoraka ngir ma siyaare la wa tadduxuwa ak ngir nga ñaan allah yàlla lii ñeel ma watoo siyani te nga may dénk xaala sëñ bi nee na wa min haada rajuli ci jilewaay sami'atulaa dégge isma gabon turu gabon waa alimtu te ma xam aljihata wàll ga allati ka nga xam ne turaadu def na ko namm biyee ci man sëñ bi ne dañoo jaar Konaakiri muy capitalu Guinée Sékou Touré foofee nag nee na am na fa benn waay bu bokk ci waa Saalum di wolof fekk ma ca biir gaal ga jox ma addiye ju yëkkati ko waxul nag addiye ju lum doon nee na mu daal di ma ne damaa dégg ne yaa ngi ci biir gaal gi di ñëw ñu la yóbbu Gabon ma ne war na kon naa ñëw siyaare la nga ñaanal ma yàlla te dénk ma ci laa xame ne itam kon Gabon lañ ma jëme suma inni topp naka man daxawtu ñaan naa allah yàlla laxoo ñeel ko waxulti te ma wax fil wasiyati ci dénkaane ba ne ko faala mu xamal yaa ax yow sama mbokk xay sukunta foo man di nekk bi annahu ci naka luy mbir moo di laa ilaha amul benn buur illallahu dara yàlla fa man tawajjaha ku jublu ila gayrillahi jëm ci kurul yàlla fa sa yàlla mu xalsat naa xam ne annahu naka luy mbir moo di laa ilaha amul benn buur illallahu dara yàlla wa man tawajjaha ku jublu ilallahi jëm ci yàlla bi xayri muhammadin ci kudul muhammad rasulillahi mi ndawli yàlla sàllaa yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama tem dolli ko wóolu fa sa yàlla mu xalsat naa xam ne anna muhammadan naka muhammad rasulullahi mooy ndawul yàlla sëñ bi nee na nag ma daal di koy ñaanal dénk ko wax naa ko ci dénkaane ba ne ko foo mën di nekk teel teewlu ci sab xol te tudd ci sa làmmiñ laa ilaha illallah yàlla rek mooy buur bu ñu jaamu ci dëgg boo xam ne jaamu ko day tax a jariñu ñàkk koo jaamu di andi lor képp koo xam ne dëgmal na kurul yàlla dana mës a jekki bis ba xam ne yàlla rek a yàlla te yàlla rek a matan a dëgmal lépp ku dëgmal yàlla itam te awewoo ko ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da nga jekki bis ba xam ne yàlla kenn du ko awee fenn fu may ci yoonu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon nag foo toll na nga taqoo laa ilaha illallahu muhammad rasulullahi di ko fàttaliku ci sa xol te di ko tudd ci sa làmmiñ en la laa ko dénk suma tawaa daanaa topp nu tàggoo wa dahaba te mu dem yene foofu nag la tàggoo ko waa joojee nu dem moom itam mu dem suma zakara topp mu tudd ne annahum naka ñoom marro romb nañu bi gaam basa ci karam basa wa zakara te mu tudd ne anna shaxsan naka jëmm kaana nekkoon na yesta si ud yejju bi ci moom fi safinati ca gaal ga fa xaalata diggale allahu yàlla bay nii sama diggante wa baynahu ak digganteem bi hikmatihi ci xireñee moom yàlla ndax wa dalika loolee anna shaxsan naka jëmm rakki ba ware na min Konaakiri ci Konaakiri walam yaalam te yëgutoon bii ci man xataa xarab naa ba nu jege
min karam basa ci karam basa fa tara a te faaru mooy te feeñu lii ñeel ma shakhsun jëmm suudaaniyun muy ko jóg ñu ñuul ñi minal xurfati ci sàmbar bi man nga ne suudaaniyun kuy nit ku ñuul rek minal xurfati ca sàmbar ba waqaala mu wax lii ñeel ma ne ma afulaanun ndax kooku du diw bismi jaa ci sama tur fa nadartuma xool ilayhi jëm ci moom fa qaala mu ne ma balaxani jot na ma ni ànd ax yi naka sama mbokk huwa moom allasi mooy ka nga xam ne asaraka jàpp na la wa dalika loolee min kasrati ma ngir bari li nga xam ne yu naw yu dana ko yëkkati bi ko ci yow ashaabuka say dongo wa kasratu ma ak bari loo xam ne kasa nangam wa kasa ak nangam sëñ bi nee na nag ban rombee karam basaade yi daa am benn waay boo xam ne dama doon reetaan ci biir gaal gi di ma yëjju waaye yàlla moo dox sama digganteeg moom ci ak xereñeem ndax nee na waa ji ca Conakry sax la yéege woon ci gaal gi waaye xamutoon ne maa ngi ci gaal gi ban demee nag ba jege karam basa mu mel ne dafa am jëmm ju bokk ci nit ñu ñuul ñi ne tëll ci néeg bi ne ma ah kooku lu diwa waay daal ci sama tur ne kooku du Ahmadou Bamba nee na ma ne yëkkat xool ko mu ne ma ah xamoon naa ko nee nañ ma sama mbokk ma moo la jàpp te lépp yaa ko def sa dongo yi nekk di la yëkkatee ko fu ne ñu teg la fa te àggoo fenn di wax yu mel noonu rek nee na naan nangam ak nangam moo tax sama mbokk ma fexe bañ jàpp la kii nag mel na ne duuduma mbay la waaw nur na ne duuduma mbay lay doon ndax dañuy ñaar ñoo xam ne ñaari fara bërëm loo yooyu kenn ki faatoo Ndakaaru kenn ki faatoo Guinée Conakry mi moom la taalifkat bi doon wax naa bu tudd seeni tur ndax bañ a sobeel xalimaam ak itam xëy na bañ lu naqari seeni mbokk wa fi hada ci lii saaxat la yuuxu as-safinatu gaal ga sayxatan ak yuuxu azimatan guy ajrëy fa dahaba te mu dem yantasiru di néggandiku inqitaaxa sawti dogu kàddu ga xataa yazida ba mu dolli fi istihsaa'ihi ci ak yëjjoom fa lam yanqati te dogut a sawtu kàddu ga xataa rasat ba teer as-safinatu gaal ga fa nasala te mu wàcc fii jumlati man ci biir mbooleem ña nga xam ne nasala wàcc nañu falhamdu cant ga lillahi ñel na yàlla idlam yanal ba nga xamee ni amut muraadahu nameelam nga nee na daa bëggu na sax ci wax ji mel noonu di ma xasaka ñaawal rek waaye nee na yàlla def gaal gi riir moo xam ne